مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم السلام على من أرسل لأتمم مكارم الأخلاق، صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. الله عباد الله، فوصية الله تبارك وتعالى إليكم جميعا وهي التقوى، كما قاله في مصحف تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فالمؤمن المسلم لا يزال يتقرب بالتقوى إلا كرمه الله في الدنيا والآخرة. معاشر المسلمين، سارعوا إلى التقوى جزيتم خيرا ويكفيكم شرا، علانية وسرا. لقد ورد في الحديث عن خير الخلق أجمعين صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيث كنت، وأتبع السيئة الحسنة وهي تمحها، فإن الكرم هو التقوى. كما قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. كما وصانا شيخ الخديم رضي الله تعالى عنه يقول: فحيثما تخف إلهك الأحد يخفك من خوفك كل أحد. وفقنا الله وإياكم من المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، إنه فعال لما يريد. فلله الحمد والشكر والنعمة سبحانه وتعالى، لا نحصي ثناء عليه. أيها الناس، اعلموا أن التقوى خير زاد، اتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. ومن أسباب التقوى أن نطهر قلوبنا من النفاق، وأعيننا من النظر إلى الحرام، وألسنتنا من الكذب الذي لا يصادف الحق، وأكل الحرام والمعاملة الصالحة بين إخواننا المسلمين، وترك الحسد ظاهرا وباطنا، وأداء الصلاة في وقتها بدون تأخير. كما سئل مصطفى سيد البشر صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله تبارك وتعالى؟ قال: الصلاة في وقتها. قيل: ومن؟ قال: بر الوالدين. قيل: ومن؟ قال: أدومها وإن قل. متفق عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk julli ñi ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yàlla mu boole ñu jégal ñu ñëpp. naa bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, suñu xutba tey ñëw na di waxtaan ak ñun ci benn tomb bu am solo, muy ragal yàlla. ragal yàlla nag buñ demee ci alxuraan ci barab yu bari la ko tudd, waaye wax na ne ñu leen fi jiitu woon te awoon ci yoonu siraatal mustaqim moom laa leen dénkoon, yéen ñii fi ñëw topp ci ñoom moom laa leen dénk. mu nekk nag benn tomb boo xam ne su jullit bi góorgóorloo ba fexe ba mu nekk ci moom na xam ne gañe na fii ci addunaam, waaye buñ demee ëllëg ci alaxiraam gañe na. ndax loolu la alxuraan wax ne ñi leen jiitu woon loolu laa leen dénkoon. mu ne it képp koo xam ne ragal nga yàlla, andi na nag ay tomb yoo xam ne dafa wax ne nag su fekkee ne bëgg ngaa def dëgg ragal, nee na faaw tomb yooyu da nga koy jéem a matal. tomb yi bu ci jëkk mu ne ñun ñëpp ñu maase ci laabal suñuy xol, fexe ba génn ci li ñuy wax naafeq, génn ci kañaan, génn ci yéene ju sellu. ba ca topp it suñuy bët ñu koy sàmm ni ñuy sàmmee suñuy cër, nga xam ne lépp lu xaraam amoon pas-pasu teg ci sa bët di ko xool. bët nag dañuy wax ne sax dafa naqaree sàmm, waaye bu ñu demee ci sariya al islam yi dañoo wax ne sa bët su jékki-jékki woon sax tegee ci loo xam ne neexul yàlla, nga jékki-jékki rek teggi ko, maanaam teg googu nga ko ci tegoon suñu borom du la ca bindal dara, waaye boo ko delloowaatee nag na nga xam ne ñu ngi lay tàmbalee bindal. ba ca topp mu ne suñuy làmmiñ ñu sàmm ko, suñu waxee mu nekk dëgg, suñu jëfee mu nekk dëgg. bokk jullit yi na ngeen xam ne adduna bari na jafe-jafe yu ci am ak gàllankoor yu ci am, maanaam ñàkk buñ ñàkk a maase ci di wax dëgg ak di jëf dëgg. waaye su fekkoon ne góor ak jigéen ñëpp
nga wéet ak nga wëttiliku ñëpp sax nañ ci di wax dëgg bu jëf ñu jëf dëgg mën naa ne liñ am ci ay jafe-jafe yëpp ci lu nëbbu lu feeñ dina saafaraw waaye safaan ba nag moo indi jafe-jafe yi ngeen gis ci àdduna bi yëpp. ba ci topp nee na ñu sàmm suñuy biir lépp luñ koy jëfandikoo mu nekk lu xalaal maanaam loo xam ne day xalaal bañ a nekk lu xaraam ndax dañoo wax ne ab julli su fekkee ne dafa lekk lu xaraam su jullee yàlla du ko nangu, su tàllalee ay loxoom ñaan koy jàll du ko nangu, su waroon kaaba gee suñu borom du ko nangu ndax da koy wax ne ko li nga lekk sa biir dafa xaraamut moo tax boo jëfee du ma la nangu. loolu itam bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne mi ngi nuy gàllankoor ci suñu dund. bokk na ci yi nga xam ne dana taxit sa ragal yàlla mën a dër mooy jëflante bi nga xam ne dañ koy jëflante suñuy moroomi jullit moo xam ñu sori lañ wala ñuy jege maanaam jëflante boobu ñu teg ko ci yoon maanaam ñu fexe ba kenn duñu nax waaye ñu bañ a nax kenn. ba ca topp it mooy ci lu nëbbu ak ci lu feeñ maanaam li ñuy wax soxot maanaam kañaan ñu jeexal ko ci suñu bopp nga xam ne daal li nga yéene sa bopp moom nga yéene jullit yëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na bis ci sahabaam mu jékki-jékki gi ñetti yoon ñu toogoon ak moom ne ko waaw lu tax nga gëj ñetti yoon ak kan ngay waxal mu ne daal ki nga xam ne ab jullit la te lim yéene boppam yéenewu ko moromam nee na kooku gëmul yàlla. ñu ne ak ban tomb mu ne maanaam foofu mën a nekk nga wéet ak nga wéttiliku wala julli juróom nga fonk ko di ko jooxe bu waxtoom jotee lépp loo newoon nga séntu ko ca ba set dem julli loolu nag bokk julli buñ ko seetee fi mu ne dafa mel ni jullit yi dañ ko sàggane lool ba mu ëppoon ndax bokk na ci misaal mi ma leen ciy jox rek mooy néeg bi nga xam ne yéen ñëpp kenn ku ne ci mën naa ne bi ngay ñëw yittee nga bàyyi bi waxtu wi jotee nga wàcc sol sa mbubb ñëw fas yéene teewee julli gi ànd ko mbooloo mi waaye kat ñun ñi ñëpp kenn ku ne ci fa nga jógee na la wóor ne romb nga ay mukallaf yoo xam ne ñu ngi ànd ak seen xel ànd ak seen wér dara daru leen waaye bëgg leen di romb moom dañoo jàpp ne ñoom yow ñëw bi ngay ñëw dafa mel ni ñoom bokkuñu ci loolu buñ ko seetloo fi ne bari na ci jamono ji lool. te julli moomu bu ñu demee ci alxuraan wala ñu dem ci xadis moom benn tomb la boo xam ne su fekkoon ne jullit bi dundam gépp loolu dong la góorgóorloo ba def ko ni ñu ko waxee ëllëg bu dajeeg boromam bépp njuum ca bu mu defoon wala bàkkaar suñu borom mën naa sukkandiku ci loolu ba jégal ko moom julli nga xam ne adduna du tax suñu borom lii mënu digal adduna ëpp nu doole wala suñu bakkan wala seytaane ba ñuy bàyyi li ñu yàlla di digal di nekk ci li nga xam ne suñu bakkan moo nu koy digal wala adduna di nu ko digal. ab jullit lépp lu mu jàpp ba waxtu julli jot dafa war a bàyyi loolee maanaa mu nekk dem ci digal yàlla te xam ne digal yàlla boo xasee jóg dara doonatul farata dara doonatul sunna lu may def ndigalu suñu borom. suñu jëwriñ Sëriñ Tuubaa yal na yàlla yokk ko ay leer ak i martaba moom day ak dundam ak li nga xam ne moom la bind bàyyi fi ñu liir ko ginnaawam ñun ñi nga xam ne fekkewu ñuy jamonoom ak la ñu déggoon ca ña fekke woon ay jamonoom julli day joxal na ko gëddaam ak xàqam ba mat sëkk te mboolem ñim jaxasooloon ci loolu la leen yar loolu la leen digal ñi nga xam ne leeroon na ko ne ginnaawam la ñu ñëwee lim bind bàyyi fi loolu la fi jàngale. kon nag képp koo xam ne ab julli ngay tuddoo ba noppi di ommatu ci yoonam sàggane julli na nga xam ne loolu kon sa bakkan la ko sant wala saytaane wala nga defal ko sa bopp waaye sëb sëriñ moom sant la ko ci am ceeb yoon. kon mel na ni daal julli ab tomb la ci lislaam boo xam ne tomb bu am solo la nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na bay wax ci ay waxam ne asalaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin waraa zahri mu ne julli dafa mel ni lislaam bu fekkoon ne mbaar la mel ni tey suñu jàkk ji kenn yii ngeen gis mu téye terrasse bi ba mënta ñëw ci yow mënta ñëw ci ñun bu ko yàlla dogalee maanaam julli noonu la mel ci lislaam mu ne nag keno yi ginnaaw mu téye mbaar mi ba mëntuñu agsi ci ñun leer nañu nañu kon ne bu keno yi dañee rek mbaar mi suñu kaw la jëm nee na julli noonu la mel ci lislaam képp ku ko taxawal nañ la ko digale nga di ko defee noonu bu waxtu woo jotee loo jàppoon nga bàyyi ko dem joxe julli bi boo noppee delluwaat ci sa yitte ne la wóor ne taxawal nga mbaar mi wala bokk ci ñi ko taxawal nga bokk waaye soo ko defut koo mën a doon ak foo mën a ne maanaam mbaar mi buy daanu ci ñi koy mab nga daane ci ñi koy daane nga bokk. sëñ Mbàkke Buso rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ginnaaw bu sëriñ bi jógee dafa def benn xasida boo xam ne dafa wax ne maanaam askanu Mbàkke wépp ñoom la ci ñaax sax waaye nag du ceegeen ñoom rek ñoo ko moom ndaxte lu baax moom ku ko digle wala mu tere lu bon même bu ko jëmalee ci nit it yow mu bokk ci nit ñooy war ngaa xam ne ci nga bokk. dafa wax ne ni leen banni balla wabnul binti najlu janaabi rakaltum bi suuxil fadli kulla najibi fa in tarsudu yursid fi'aamun bi rusdikum
wa in tahdimu baytal kiraami yuhaddimu mu ne yéen njabootu Balla gi nga xam ne sëriñ bi dëddu na bàyyi leen ginnaaw na ngeen xam ne lislaam bi bu doon am néeg laata muy dem tabax na ko ba nga xam ne ñun dañuy waaxu rek dugg waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen la fi bàyyi dara du seen warteef lu may ngeen fexe ba néeg boobu bañ a rab waaye yéen ñi nga xam ne yéen la fi bàyyi bu ngeen wëlbatikoo di toj néeg boobu néeg bi day màbb rek te néeg bi mooy lislaam léegi nag ñoom dëgg la ñoom la ko dénk waaye ñun ñi topp ci sëriñ bi yëpp dañuy tàbbi ci ndénkaan boobu kenn ku ne jàpp ne sëñ Mbàkke Buso bi muy wax loolu yaa tax moo koy wax nga xam ne daal nit ki maanaam ni ngeen xam ne fa la ñu jëm ëllëg maanaam bari wërsëg bari mbooloo am daraja ab taar du fa jariñ dara lu la ci waaye ëpple fexeel yow ba ëpple ko diine rek bu ngeen fa dajee au lieu kon nga di ko naw waaye moom moo leen mujj naw béréb la boo xam ne ku fa jëm ci sa sëriñ du dara lu du ragal yàlla ak diine na nga xam ne am nga sëriñ bu ma sëriñ waaye leneen lu fa nit yóbbu te du loolu boo demee bàgg da nga xam ne li yóbbuwoo dara kon nag ginnaaw sariya islam yi ñun loolu la ñu sant te ki ñu jiitee di suñu yaakaar loolu la ñu sant ni ñu bëreeg saytaane bëreeg bakkan yi mboolem ñu ñu sàggane daal moom julli bu mu ci bokk xañ na suñu borom li mu digal lépp sax waruñu cee sàggane dara waaye julli daal di gëdd gi ñu ko war a jox daal dëgg-dëgg joxuñu ko te it lii ku seetlu jamono ji wala nga seet ci sa bopp lii ma leen wax moom lu bët mën a tegal sëriñ bi nag bindaan na ci mbindam nee na ragal yàlla li tax moom solo nee na soo ko defee lépp lu yàlla bind da lay ragal te Omar ibn Abdul Aziz dafa mas a ànd ak mbooloo di tukki bu ragaloon yàlla la ñu dem ba ci diggub àll maanaam ñu fekk gaynde waaf ci diggu yoon wi mu ne mbooloo mi mu àndal taxaw leen ñu taxaw mu waaxu ba ci gaynde gi mu jàpp ci seq mi omat ko ba mu topp mu dàq ko gaynde ga dem mu del siwaat ànd ak ñoom ñuy dox ñu laaj ko ne ko waaw lii nga def bi mosuñoo gis nga def ko lu tax nga def ko ak foo ko sukkandiku mu ne ñaanu ma defu ma nenn maanaam suñu borom moo wax ne képp ko ko ragal rek lépp lu la gis ragal la maanaam ci ragal yàlla rek laa ko sukkandiku kon nag nañ xam ne ragal yàlla daal mooy rawukaay bi nga xam ne ku ci jaar rek insha allah mën nga raw dafa mel ni yoon yi jëm ci yàlla daal yépp mooy nekk seen rond-point boo xam ne ku bëgg a jàll moom faaw da nga ko wër ku ko warul rek ku ne boo jàllee sa jàll du rafet kon nag suñu borom ñu dimbale yàlla ñu dimbale ñu sax ci ragal yàlla ñu dimbale ñu sax ci ay digalam te mu nangul nu ko mu dimbale ñu saahiran wa baatin ñu bàyyi ay tereem fii dunya wal aaxira bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal lii moo doon suñu xutba tey ñu ñaan yàlla mu def ci ñu dégg ak topp def ko ci yéen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin